Bismillah. ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi di bàyyi ko ci Almouridiyyah Pro da ngeen di bës fii ñu bind sabone ba pare ginnaaw bi nga xamee ne Omar Sall yëkkati na ay kàddu njabootu Tijaan gis ne ñoom moom la tudd am na ñu wax ne xamu leen li ñu ko jàppeeg nangam waaye nag tombee waral ay gaaf ndax ñoom ñoo ne woon daañu porté nañu plainte mbir mi kon de su ko génnee foofu am na ñu wax ginnaaw bi sax ni wax na ci waxi demu xale yi ci géej gi waaye lu mën a xew loolu daal moom lañ fi xam lu ñu mën a jàppandi ne loola mooy sababu ñu woo ko ci yoon diñ ko wooye ci yoon teg nañ ko loxo kon bu mujj bi mu amee man àddunaa cay kàddu nee na moom oustaz génn na waxal boppam ne yebul Tijaan yi loolu la wax ba mu waxee wax ci dama ne noonu rafetu ndax nag dëkk bii ñuy yeewoo réew mi ñuy yeewoo benn kuréel dong ñoo fiy def noonu di zikr di wax allah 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 ñenn na ko fiy def na ko Omar defee loolu nag may wax oustaz Ahmed Lo ci boppam bi muy wax sax nee na defin wax tudd na sax defin wax du ma sosal oustaz Ahmed Lo vidéo bi léegi laa ko seetaan kon defin wax ndax dëgg yàlla am na lu mu junj ndax defin war a rafetul defeewuñu ko noonu kon su boobaa day daal di dugg ci yéej ji baatu yéej ji soxriya nag bokk na ci li ñu xam ni Laxdari wax na ni moom dafa xaraam mooy di yéej sa bopp di ko doya dal ala kulli xaalin mu nekk sunna ak mu ñàkk nekk sunna ñàkk def sunna ak def lu dul sunna nag du génnee nit ci diine bu fekkee ne tey nag dafa dugg ci zikr maanaam ay tudd yàlla su boobaa nag yaakaar naa ne bu dul sunna soosu du doon sunna suñuy mën a bonal ndax tudd yàlla daal yaakaar naa ni képp ku xam valeur am fekk ay nit di ko def ak nu ñu ko mën a defee li fekk dugaluñu ca baat yoo xam ni l'islam da koo jam loola dañ ko war a rafetlu su fekkee ne tooñuñu ci ay nit su dee tànqaluñ ci ay nit su dee occupé wuñu voie publique su fekkee ne seen yëfi bopp la ñu toog ci seen i bërëb di ko fa def loola am nañ ci droit à 100% am nañ ci droit parce que fii am na fi leneen lu dul diine l'islam loo xam ne ñu ngi koy accepté parce que réew mi mooy doxe noonu bu doon diine l'islam réewum l'islam à 100% su boobaa xëy na yu mel noonu danañu xam nuñ koy mën a régler waaye fii ba joxoo la ku nekk ak sa diine li nga xam ne nag moom laa jàpp ne moo mujjoo muy wax jooju waaye si oustaz Omar wax na fi wax joo xam ni jullit du ko wax mbokkum jullitam diw du woon jullit chrétien la woon koo xam ne kii ay nit mbooloo yu bare topp nañu la ci sa xam-xam yaakaar ne boroom xam-xam nga yaakaar ne boroom yiw nga yaakaar ne boroom njekk nga yaakaar ne boroom mbaax nga yow nga taxaw ne rek kooku chrétien la woon bay joxe tur wuñ ko tudde woon te loolu yaakaar naa ne ku laajoon Omar firnde du ko andi kon il faut que ñu rafetal defin yi parce que ay jullit yoo xam ne ay julliti neen mënu leen a am jàmm seen biir bés bu ñu xëyee suba yéen a ngi ngir lool ci ay détails nag aussi parce que nag ñàkk def sunna taxul nekk catholique ndax taxul génn ci lislaam kon ay problème yi sunna ñàkk sunna am na ci yoo xam ne yii li fekk àggul foo xam ne fii dañuy jalgati xàqu nit dañuy tooñ nit dañuy tilimal su boobaa dañuy muñalante ci manqué doomu aadama parce que nag lu mat am fii kenn ku ci nekk buñ la taaraaroon du ñàkk lu ñu génnee ci yow loo xam ne mën naa am du mel na mu war a mel ñu dikk nag ci wàllu jàngale ak jàng ak yeete ak woote loolu suñu borom tabaraka wa taala moo ñu ko jàngal ñun ñëpp na mu ba mu yónnee Moussa ak Haarun wa qulaa lahu qawlan layyinan la'allahu yatazakkara aw yaxsha yàlla ba mu yónnee Moussa ak Haarun ci Firawna dafa leen ne su ngeen demee na ngeen wax ak Firawna kàddu yu nooy yu rafet yu jekk ndax loolu mën naa jur
mu fàttaliku ragal yàlla dellu si waat ci xolam yàlla waxaat Muhammad rasulullah ne ko ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal maw'izati hasana wa jaadilhum billati hiya ahsan wooteel ci yoonu yàlla waaye nan ko booleeg xereñ mooy lan xam fan la nan la ak kañ la sooy wax ak nit ñi nga xam yan propos ñoom ñoo jekk ci ni nga leen koy waxee ngir seen xol yi mën a toj munoo jàkkaarloog nit ñi ko saaga munoo jàkkaarloog nit ñi ko jaamukatu xërëm nga munoo jàkkaarloog nit ñi ne ko say maam ña nga ci safara munoo jàkkaarloog nit ñi ko toroxal munoo jàkkaarloog nit ñi ko tuddee tur wudul turam ba pare moom mu lay wuyu ci loolu jàmm di xew déedéet lu ne dafa am xikma bu muy laaj ñun ñii ak suñu doye suñu ñàkk solo suñu néew xam-xam ak suñu ñàkk rafetu làmmiñ teewul am na ñu bare ñoo xam ne ñi ci suñu kàddu gu doye di kii ci la ñu jaaree ndax lan dañu koo nooyal bi ñuy wax ak ki ñuy waxal dañ koo nawloo wàcc ba tolloog moom léeg-léeg sax nga fekk nit ci loo xam ne li xëy na du loola ngeen ànd ca di naxante ba la nga bëgg nga am ko ci moom waaye nit ki nekk ci dara loolu moom la dund bi mu juddoo lañ ko nàmpatal mu yaru ca màgg ca nekk ca ba jeexital ca yaramam kooku pour nga mën ko dindi dafay laaj stratégie dafay laaj uslub boo xam ne bii bu rafet lay doon bu dal lay doon boo xam ne bii mën nga ko convaincre waaye ku la dégluwul noo koy convaincre te ki nga xam ne dangaa agsi attaqué ko dégloonte dootu fa am ko defee bokk yi man daal maa ngi ñaan suñu borom tabaraka wa taala ci baaxam ak yërmandeem moom foofu mu nekk Cheikh Oustaz Omar Sall yal na ko fa suñu borom jox d'abord xolu muñ ak kattan gi mu ko mën a déggoo parce que bërëb la bu doyati boo xam ne nit ku baax jaar na fa ba tey ci ay anbiya ay rusul ay nit yu baax ay ulama ñoo xam ne ñii defuñu woon lenn lu dul dañoo dajeek jaahir tooñkat mu dugal leen ca kon moom mii jomb ko jomb ma jombul keneen kon foofu du bërëbu toroxtànge ku ko jàppe loolu xamoo lu xew du bërëbu toroxtànge li feeg yow la fa yóbbu du sàcc du fen du njaaloo du def lu bon loo xam ne lii lu ne féng xëy na njuumte la boo xam ne kii njuumteeg doomu aadama la wala ñu ne ci say nattu la bokk su boobaa dañ koy ñaanal suñu borom mu jox ko xolu muñ génnee ko ca ñi nga xam ne ñoom la ko seqal ñoom it yàlla na suñu borom jox leen xolu muñ ba ñuy jéggalante di jëlalante ba ñun ñu dem ca l'essentiel parce que réew mi soxla nañu xale yi jàng soxla nañu xale yi yeewu soxla nañu tamit ñu musal leen ci ñi nga xam ne ñi ngi lal ay ndëkk sërëx ci wàllu lislaam ak ci yeneeni anam pour loolu ñun ñu àndandoo xeex ko kon loolu su fekkee ne ñi nga xam ne ñoom ñoo ko war a xeex ñoom ñooy wëlbatiku di xeex ci seen biir loolu moom yaakaaruma ne li ñu bëgg dana am ndax nag lislaam ay noonu la am ci wet ku ne nag te loolu yaakaar naa ne ku nekk jël nga ci conscience kon ñi nga xam ne dañoo woote woo bokk ci lislaam te kenn mënut a génnee sa morom ñooñu dañoo waroon a fexe ba juboo autour de l'essentiel la nga xam ne moom moo ëpp solo ci seenu ànd ñu fexe jaa juboo ya ca des ñuy naxante ndànk-ndànk ba fexe ba kenn ku ci nekk rek mën a dégg sa morom su boobaa danañu mën a daje ci bërëb boo xam ne ñi jéggale lee ñi jéggale lii ndax ki nga xam ne kii mi ngi julli mi ngi woor mi ngi joxe zakat su dem màkk jotee dina dem màkk mi ngi jàng alquran mi ngi def li nga xam ne lii mooy jëfi jullit yi nga xam ne mooy faraa'id yi mu des lan ay sunan mais sunan yooyu nañ ci naxante di waxtaan bu baax ci suñu biir nit ki booy wax ak moom nga indi ko ay adil la te bañ a nekk nag yow koo xam ne kii da ngay attaqué parce que diini gi yàlla yónneetul kenn nag kenn koo xam ne kii da ngaa war a takk xare wala ngay bund xataal nit ñi wala nga leen di saaga wala nga leen déedéet wax leen carrément ne leen lii baax na lii baaxul lii ci la bokk la ca des bokk ca ci kaw rafetal itam nag bil hikmati wal maw'izati al hasana wa jaadilhum billati hiya ahsan su ko defee lépp baax assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. bismillah. ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi di bàyyi ko ci Almouridiyyah Pro di ngeen di bës fii ñu bind sabone بفيك يا الله